taxawaayu Ousmane Sonko ci réew mi mbooloo mi nga xamante ne topp nañ ko bayre la wala dara la boo doon def jàngat ci. loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk gis rek. yàlla na mbooloo mi nekk mbooloo mu ko jig. yàlla na nekk mbooloo mi mbooloom jàmm. loolu ñun ñëpp ko bokk gis. suñu borom nag mooy def loolu. waaw suñu borom. mooy def loolu. yàlla na ko mbooloo mi jig. waaw te itam nekk mbooloo moo xam ne mi mbooloo muy am ëllëg lay doon waaye loolu ñun ñëpp ñoo ko bëgg ñoo ko bokk suñu borom moo koy def. ndeysaan kenn mënu ci dara. ni mu mel ni kenn mënu ci dara. suñu borom rek koy def. ndeysaan. suñu borom rek moo koy def. kenn mënu ci dara. wax dëgg kenn mënu ci dara. nit mën naa jaar fii ba jàll du njëg ne nit jaar na fi. dëgg la. ñu yëg ne diwam fii ñëw. kon ñu fees dal. dëgg la. loolu yàllaa koy def. dëgg la. fii nga toog nii keroog ba fii Moussa Ngom di ñëw. Moussa Ngom. Moussa Ngom ma nga xam ne doon sol ñaari kawas. dëgg la. bi mu ñëw fii keroog kon bi kenn xaju fi. macha allah. keroog bi fi Cheikh Sakho mi nga xam ne muy fóoral di fi ñëw. kon bi kenn xaju fi. lu dëgg. te am na ñu fi ñëw fi nekk ni ba ñibbi du njëg ni Mor Khoudia ñu fa la paate. ci nit ki la yàllaa koy def ci nit. yàllaa koy def ci nit. yàllaa koy def ci nit. loolu nag kenn mënu ci dara. waaw. yàlla yàlla dimbali. allahumma amiin. alhamdulilah. Bassirou Diomaye Faye mu nekk candidat bi nga xamante ne Ousmane Sonko moom la tabb ci li nga xamante ne mooy élection yi ñu jëm mu mel ni moom xamante ne du bokk ci yi nga xamante ne mooy yile jongante. Bassirou Diomaye Faye génn ànd ak moom di campagne bu am solo naka ni démb ñu ngi woon fa li nga xam ne mooy ci Koungheul waaye teewul askan gi itam jox nañ ko bopp oustaz. yàlla baax na. ndax ci tànn. tànn dafa yombut. dëgg la. te ku tànn am ñoo bàyyi. dëgg la. waaw képp ku tànn. am ñoo bàyyi. te mbooloo moo gis am na ci koo xam ne kii buñ na ko woon tànn daan 10 000 la tànn. gis nga barki démb lañ jóge Daaru Muxti. ci màggalug Daaru Muxti. màggal Daaru Muxti. muy rencontre bi amoon diggante maam Sëñ Tuubaa ak maam Thierno. ak maam Thierno Birahim. ker ba mu koy tànn di ko yebal Ndar. dafa am lu tax mu tànn ko. dëgg la. mooy sa kilifa bu xasee fees sa bët dutu am complexe ci keneen kilifa. macha allah. donc su fekkee ne Sonko gis na ne Diomaye fees na bëtam. wala moom fees na bëtu Diomaye. ba mu tànn ko. loolu maanaam mu nekk tànneefam boo xam ne bii soit bi baax na. baax na ci moom. waaw loolu la foog rek. yaakaar ma ne tànn moom da ngay gëm rek jël. parce que kuy tànn mooy seet li baax. nga jël la ca gën. wala nga gis li baaxut nga jël la ca tane. oustaz xool nga Diomaye charisme beeg yooyu noonu doy na la. loolu nag moom dafa personnel. loolu dafa personnel. ndax wax ci jëmmi nit. ku jàngali nit du ko def. macha allah. wax ci jëmm nit. kuy jàngal nit du ko def. kuy jàngale day wax ci grande ligne. de manière générale waaye.